kon yàlla leen ci yàlla defal ndam. mel ne Serigne Saliou li ma toon a wax ci Sëñ Abdou Lahad te gën maa ñor lépp dama ko dégg ci ay kàddoom. muy misaal Serigne Abdou Lahad ci nuróole ko Serigne Touba. bu ñu agsee ci waxtoom damay wax ne réew mi bu fekkonte ni bi gëm nañ pas-pas te muy dëgg ci ñoom. te mën naa ko waatit nag. njàqare ne ci réew mi lépp war naa mën a faju la 15. njàqare li lépp mën naa saafaru la 15. bu fekkee ne suñ pas-pas ci Sëñ Touba dëgg la. ndax Sëriñ Touba moo ca waxoon loo xam ne mën naa saafara njàqare yëpp. yaakaar yi Sëñ Touba moom fu mu dugg ku ne xam ne day matale adduna ak alaaxira te bu Sëñ Touba amoon yaakaar ji ba noppi kim yaakaar ci moom ñëw matale wut yaakaar ja la ñuy wax waaye moom daa waxaloon boppam waat ci yàlla ne su naree tas yaakaar ji na day wuute ko kon engagement bu rëy la jëloon. ma wax nag ci ñett rek yoo xam ne day gàtt lool mooy xam sa bopp. dis koy jàng ci Sëñ Abdou Lahad. soo xamee sa bopp ba noppi nga gëm sam réew. boo gëmee sa réew mooy gëm sa bopp. boo gëmee sa réew te gëm sa bopp it lépp loo xam ne sa warteef la da nga cey teg sa bakkan ba matale ko. ba noppi nag nangoo muñ say njariñ maanaam li nga war a jariñoo ci warteef nga nangu ko bokk ñëpp. bari na ñoo xam ne duutuñu défendre intérêt réew mi seen intérêt la ñuy défendre. Sëñ Abdou Lahad saa yu yëkkatee kàddoom intérêt réew mi lay défendre wala intérêt population bi. waaye intérêt boppam saa yu dikkee mu dañu ko. loolu feeñ na ci biir waxam léegi oto boobu nga xam ne El Hadj Babacar Kébé Ndiougo jëndaloon na ko Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad na ko bu mënta daj njabootu Sëñ Touba gi demal ba mën koo daj. El Hadj Alla Sène Sëñ Abdou Lahad da koy jëndaloo tablay ataaya na ko nag nay mat juróom saa yooyu ñëw. waaye bu mu doon benn la tax muy mat juróom mooy booba juróomi doomi Sëñ Touba la nekkal te bëgguta am table bi ci ñoom duñ ko am maanaam lépp lu muy wut da koy séddale njabootu Sëñ Touba bi def sa warteef ba nag muñ say intérêt mooy bi mu toogee yor xilaaf ak Sëriñ Touba gi la fas yéene xam lim moom ak liñ ko boole ak li yoonam nekkut lim moom muy Sëñ Abdou Lahad boppam ji téel na ko boppam waaye li mu bokk ak ñëpp da ngay xool li ci Sëñ Abdou Lahad doxee mooy ku fi jël kàddu dégg nga ci kàddu Sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Khadir dégg nga kàddu Sëñ Abdou Lahad mu Sëñ Aliou dégg nga yeneen kàddu yi doomi Sëñ Touba mooy Sëñ Abdou Lahad mbooleem doomi Sëñ Touba yi lañ waroon a am ci Sëñ Touba ci ak xilaafaam jox na leen du ci layoo kenn dara du bant xat du kilo suukar du doomu tàndarma du xarum tabaski du saako ceeb amu ci kenn koo xam ne buñ taxawee da nga ko ne jamono ji nga doon xalifab Sëñ Touba liñ la doon jox ngir Sëñ Touba saa wàll jotuma ko ci ñëpp a ci jot seen wàll. mu wàcc waat ko ci sëti Sëñ Touba yi ñi nga xam ne Sëñ Touba jur seen i baay ñii moo leen tabaxal ay kër ñii moo leen takkal ay soxna ñii moo leen daan tuddal ay doom ñii moo leen daan jox xari tabaski ñii moo leen daan jox nagu màggal waaye loolu mu def lépp nag xam na ne njabootu boppam gi ay sëti Sëñ Touba lañ waaye daf leen ne faw nag yéen ngeen def na man su ma leen séddale tàmbalee ci yéen ku ñàkkate man maa xarab waaye yéen su ngeen ñàkkee ku ma aggut ci moom dana ko mën a muñ yéen moom du ngeen ko mos loolu lu garaaw la laa wax man amul jenn doomi Sëñ Abdou Lahad joo xam ne kër gi nga dëkk Sëñ Abdou Lahad la ko may te lim natt ci ay parcelles kenn xamul nuñ toll ba ci Serigne Sidi mii kër gi mu dëkk Sëñ Mbàkke soxna loo ko jox ñi ci des ñëpp kenn amu ci kër Sëñ Abdou Lahad jëndalu ci nit oto doo sa yoon nekkul ci ak xilaafam Sëñ Abdou Lahad doon na xalifa ba wàcc ki ëpp ci nit ñi gën a siiw ñu xam ko mu di Sëñ Seexuna Touba Belel lañ ko xamee ca tool yi Sëñ Sidi ku ko xam kër Sëñ Saliou nga ko xamee yeneen doomi bi koo ci xam ci kër doomi Sëñ Touba boo ko xamee waaye amut lu kenn mën a taxaw ne bis sàngam de li ma ñàkk ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad doomam a ko xañ jenn doomam it du ne bis sàngam de jariñu naa ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad ci xaalis sàngam déedéet moom daal da leen a maat waat leen ko ma bàyyee leen nag ak Sëñ Touba kon kooku ay wërteefam def na ko waaye ay intérêt moom nangu na koo ñàkk ba mat sëkk loolu nag lu yéeme la ci doxeenu Sëñ Abdou Lahad waaye loolu lépp rek xam lim doon sëñ Touba daana wax ne sëñ Fallu ak Sëriñ Abdul Xaadir li ma leen di jàppe mooy la ma jàppe Sëñ Touba ndax ñun ñëpp kat bu Sëñ Touba melutoon nii xëy na duñ feeñ ci moom mel gi mel nii moo ñu andi ci ñoom nag bu Sëñ Touba mënoon na mel jur leen xoolal ma boobu baat ak ak seetlu kon beneen bi ci topp mu wax benn baat boo xam ne àdduna war na koy bàyyi xel mooy boo dee wut xarit ba àndandoo te fi ne li gën a jafe ci àdduna mooy ab xarit wala àndandoo ndax lu bari ko
àndal ab diir gis mu woon la jikko ju tax nga bàyyi ko. moom nag sëñ Modou Asta Jaxate da koo waxoon dénkaan bu am solo daf ko ànd seeti ko toog sëñ Abdourahmane bay bëgg a dem ne sëñ Abdourahmane man de yandu naa waaye maa ngi ñibbi mu ne ko jaaral ci sa maam ndax mu ñaanal la. mu jaar fa nee na dama fekk mu toog ma téye ci baaraamu déy bi di ko bës nee na sëñ Modou Asta ne ko ma ñaanal la wala ma dénk la mu ne ko yaar yëpp bëgg naa ko mu ne ko ndénkaan li de mooy boo demee sëñ Modou Moustapha nga fa mu ne ko mu ne ko sëñ Fallou nga fa mu ne ko sëñ Bassirou nga fa mu ne ko sëñ Baara nga fa mu ne ko ñoom de luñ la digal na nga ko def bul wooteeg ñoom ci leen ndigal waaye buñ la tere dara nag. nee na sëñ Abdoulaye na teg ko yàgg mu ne ko lu tax nga nangu ñu digal ma te nangu woon ñu tere ma mu ne ko luñ la digal da nga koo war a def waaye dañ laa wut seen ci lu ñuy tere dañ laa wut seen ci lu ñuy tere ba di la ko tere moo tax maa la buñ la tere dara. daal di ko ne boo demee bu leen roy mu ne ko façon naa leen yéene roy mu ne ko bu leen roy royal sa baay. bise ngi ñëw mbooloo mu ëpp ma leen topp la te boo leen wanee jënn jikko ju dul sa jëj bàyyi ñu balaa kon bu roy jotee royal sa baay. ñuy sant bu baax nag di gën a am